أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala di julli ci yonente bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di feddaliwaat suñu jaayanteeg Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moromi jàmm mbokk yi ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci benn secret boo xam ne ku bëgg a woomal ku bëgg yàlla suñu borom jox la wërsëg wu yaatu lool am koom-koom bu bari bu sell ci anam gu yomb insha allahu taala na nga bind lii ñuy bëgg a wax da ngay bind yaa ganiyu yaa mughni yaa ganiyu yaa mughni nga bind ko 70 fois daal di bind wa wajadaka ailan fa aghna 70 fois teg ci suuratul qadri mooy inna anzalnahu fi laylatul qadri ba mu jeex 70 fois boo noppee nga sangoo ko juróom-ñaari fan boole ko saa yoo sangoo ba noppi boo xëyee nga wirdu li nga bindoon nga wirdu yaa ganiyu yaa mughni 70 wirdu wa wajadaka ailan fa aghna 70 fois wirdu suratul qadri 70 fois sangoo ko juróom-ñaari fan bés bu ne nga wirdu ko ba mu mat juróom-ñaari fan incha allahu taala ngir wërsëgu yaatu lool la ci kàttanu yàlla jox nañ leen ko nasihatan li wajhillahi taala mu nekk lu am solo lool ku ko mën na ko def lu am solo la ku ko mënul tam bu bëggee ñu bindal ko mënees na ko koo bindal jox ko ko bu ko jotee mu di ko jëfandikoo tey wirdu te di ko wirdul boppam am na solo lool incha allah ñu ngi leen sant di leen gërëm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum mbokk yi jàppaleen jaaxle jeex na ak Serigne Modou Thiaré bu ngeen itteewatee ñaan gu tënku si alquranul karim ak sunna yembal na leen ay jaaro ubbeeku jaaro wërsëg jaaro bayre ak karangi waaye tamit bu ngeen bëggee bayre njaay mbokk yi Serigne Modou Thiaré di faj lépp luy éjaculation précoce maanaam ngeen di gaaw a àgg wala sax jafe-jafe kàttan am si biir kër gi bu ngeen di seetlu di leerlu seen mbir à distance wala ngeen bëgg listixaar à distance jàppaleen mbokk yi moo ca gën a gaaw ba tey bu ngeen bëggee ñu defal leen livraison à domicile fépp fu ngeen mënti nekk bu doon bitim réew wala si biir réew mi gaaw leen gaaw woote si 77 335 14 14 wala 78 191 16 16 bu dee Touba mi ngi si Madiana bu dee Dakar mi ngi si Cité Damel